221. Diaspora 221. Pour retrouver toutes nos informations à chaud comme à l'accoutumée, tapez www.diaspora221.tv et optez pour des informations fiables et vérifiées. asalaamaaleykum mbokk internet yi nga xam ne toog di seetaan Diaspora 221 amaat mbégte ak contentement saa su nekk di ñëw ak ci yéen li nga xam ne rek mooy actualité bi Sénégal comme ni ma koy defee saa su nekk tey maa ngi fi nga xam ne rek mooy sunu benn xarit sunu càmmiñ sunu benn confrère Idali foog naa Idali Faramareen Idali nuyu naa la. maa ngi lay ziar ab sax di la jox sa wàccuwaay di ziar équipe Diaspora 221 bépp di ziar sama xarit sama Zimo Babacar Diaspora DG nit ku baax macha allah di ziar équipe bi yëpp. di wax seen liggéey rafet na macha allah temps yi moom gis naa ne macha allah yéen a ngi ci game bi yéen a ko téye. yàqu leen game bi. dëgg la yàgg nañ ci game Diaspora daa yàgg cee game bi dëggatul dool nii. Idali comme li ma ko waxee rek foog naa ne man saa yu ma jugee rek actualité moo ma yëkkati te yow dafay baax parfois bu da coow amee bu fekkee am nga ak nit ki relation ñu ñëw laaj la lan nga xam ci moom wala lan nga xam ci histoire bi yàggul dara ci fan yi ay néew ñu ngi dégg li nga xam ne mooy problème mu jëf jël ak ki nga xam ne mooy Malick Naar te jëkkër ci ki nga xam ne rek mooy Amina Poté ñu bëgg la laaj ci problème boobu loo ci xam. waaw Absa macha allah comme ni ma wax rek toujours noonu moon sax àddu ci coow li waaye comme dañoo jóge ci dese suñu yaay macha allah di ko ñaanal yàlla xaral ko jànn ci barke Seydina Mouhamed yaakaar naa ku nekk xam na ne démb la woon samedi di 8e jour bi ñu ko doon wàccee ay kaamil macha allah kon am na bruit yoo xam ne waruñu waaye nag nit ku nekk nit nga te àdduna nii la demal maa ngi ñëw rek la aussi itam képp koo xam ne génn nga àdduna dañu la war a ñaanal def li ñu la war a def waaye tey comme li nga wax rek laay ñëwaat coowum Malick Naar coow li nga xam ne moo dal ci kawam laay wax parce que xam naa Malick Naar xam naa ko maa ngi ak numéro am mu yegg sama numéro dañ doon déggante comprendre nga bi mu nekkee États-Unis déggante nañ te mosuma ko gis direct ñu déggante ba mu ñëw Sénégal ñoom bi mu njëkk a ñëwee Sénégal lañ njëkk a gisee ma ak moom comprendre nga te boobu ñu ngi doon déggante mais bi mu ñëwee sax gisee bu gaaw lañ gisee ma ak moom comprendre nga amul lenn luñ seq du teraanga du dara comprendre nga mais mu nekk nit ku baax parce que nit doo ko toppee teraanga ñu déggante vraiment seq loolu ba muy takk Amina Poté woo na ma wax ma ko yëgal ma ko ma dem def ci li ma mën ak li ma ci war a taxawoo man ak Amady Badiane nga xam ne ji moom la léppam la muy nit ku baax nag parce que man nee naa la nit ku baax ci réew mi xam naa la parce que man damaa baax nit ku baax ci réew mi xam naa la parce que man damaa baax dama gëm sama bopp moo tax ma ne damaa baax xam naa sama bopp nit ki nag sa bopp nga xam comprendre ak ki nga xam ne moom seq nga moom relation bu nice man nee naa leen li may njëkk a wax ci Sénégalais yi man Serigne Saliou teral na ma ginnaaw yàlla parce que alxuraani karim du ma topp nit ci alal du ma topp nit ci dara mais su ma la jàppee jàpp naa la ndax sa jikko maa ngi naan nag yàgg nañ xamante yàgguñoo xamante peut-être am na ñu ma ko njëkk a xam mais nit dina ko njëkk a xam nit mujj la koo xam ba pare am ci moom relation boo xam ne xamoo ko wala am mais li may wax ci maa ngi naan mooy nit man ku xam Idali xam ne man damaa mën sama nit képp ku laal sama nit damay jóg parce que du ma yàq doomu aadama te bëgguma kuy yàq doomu aadama te Malick Naar li ma leen njëkk a wax nit ku baax la nit ku baax la nit koo xam ne lépp lu mu am ci wërsëg ko yàlla jox na ko jaamu yàlla yi waaye sénégalais ñoo nekk koo xam ne ay yàqkat nit lañ aussi ma ñëw ci Amina Poté ki mu takk tey macha allah man li ma ko xamal laa xam muy nit ku baax comprendre nga parce que daan naa ko fekk TFM vraiment muy nit ku baax mu dëkkoon yëmbal ma xamoon ko bu yàgg nag mu nekk jigéen boo xam ne macha allah lépp lu mos a am jox na ko ay waajuram li may wax du ma fen mu ngi may dégg rampe gëm boppam comme ni ngay def nii yor micro di tourné gëm boppam ba ñëw TFM tey Amina ba mu nekkee TFM ba léegi gisoo mu jóge fa dem feneen kon gëm boppam la parce que bu mënul li muy def wala gëmul boppam def nañ ko promotion canapé wala leneen mu jóge fa te ku am fulla la boobu ba léegi la mu téewoon TFM ba léegi moom la fa téye kon yaakaar naa jigéen ji bu mu boppam la ku baax la te ku nangoo sëy la jaay na sëy yu bëri jaay sëy yu bëri taxul nga bon parce que ku ne la nga doon yóotu da nga fa fekkul wala ku góor la fa yóotu la fa fekkul mu daw génn donc kon loolu moo tax tey ma dugg ci coow li mais nag moom dugg boo xuusalee nag ma xusi bu baax a baax coow li. ok loolu tax nga dugg ci coow li naroo ci woon dugg ci sa wax yëpp li ma ci jàpp mooy Sénégal nag dafa mën a yàq doomu aadama dafa mën a yàq nit mu mel ni histoire bi yow ni nga ko jàngatee mooy dañoo jóg pour yàq kan. waaw ni ma ko jàngatee mooy dañoo jóg pour yàq jéem a yàq sax laa mënuñu ko jéem a yàq Amina Poté jéem a yàq Malick Naar surtout Malick Naar jéem ko yàq parce que ku xam ne Amina Poté dafa mel ni benn Idali wala benn Wally Seck maanaam dafa weex donc man tey damaa weex donc lu ñëw ñu laal ko Amina Poté noonu la mel dafa weex donc jigéen ju baax la jigéen ju maandu la mais toujours li ñu koy waxal ak li ñu koy taqal yépp duñ ci am benn preuve mais toujours rek juste moo nekk ci kanam tey macha allah ba mu nekkee ci fi mu nekkoon ci liggéeyam ba léegi da nga ciy dégg Amina Poté képp koo xam ne jigéen nga ko téye micro da nga koy bëgg a roy
comprendre nga yàlla am fu nga yóbbu ci milieu bi mais toujours dañ koy bëgg a yàq comprendre nga li ñu wax ni yëpp yàq Amina Poté la ak jéem a yàq Malick Naar xam nga yàq Amina Poté mooy yàq Malick Naar parce que jabar boo yàqee borom kër rek mooy yàq nga ko jëkkër boo yàqee jabaram mooy yàq nga ko léegi ñoom ñaar nag seen sëy bi ku nekk wax nañ ci aussi comprendre nga Amina nekk nit ku baax Amina nit ku baax la ñi ko bëggoon bëri na mais moo doon xool kan lay sëyal moo koy tànn mais ñi ko bëggoon moo bari ay kilifa sax bëggoon nañu ko comprendre nga léegi bu ñu demee ba Malick Naar nag nga xam ne macha allah seetu yonent bi la Malick Naar laa koy wooye comprendre barke leexlu addim ku baax la man du ma wax lu ma gëmul dañoo déggante maak moom du benn yoon du ñaar yoon du benn audio du ñetti audio te ku dëggu la li may wax li ma njëkk a wax man loo may wax na nga ko xam parce que loo ma wax ci nit rek man dama koy wax man doxuma ci ay caaxaan barke leeru alxuraan lii la ma njëkk a wax benn jour wax naa ko moom baax la ndax mu ne ma mu woo ma carrément na ma lii waroo ko wax lii ak lii bala xam ne kii ku dëggu la ku baax la comprendre nga nañ gars yi nag nañ bàyyi yàq nit Sénégal fii ku fi yàlla dimbale ñu dañ la jéem a yàq parce que Sénégal mënoo ñàkk noonu man mi wax am naa noonu keneen ak keneen Wally Seck may topp naa ni yéeg moo fi gën a baax pour man te am na noonu comprendre nga Sénégal nañu bàyyi ku yàlla dimbale nga am wërsëg am teraanga di ko bokk doomu aadama ñu ne da ngay wanewu da ngay wane yaa am xaalis da ngay wane yaa fi ëpp xaalis non yàlla dane boo amee da nga koy wane ba ñëpp xam ne am nga ci dimbale jaamu yàlla yi te Malick Naar loolu lay def fa mu nekk tey kooku génn mbër mu yàqu mu génn di fen di dugal di def ay vidéo tey comprendre nga nit ki bu la mayee xaalis tey suba mayu la nga ŋàññ ko nit ki mënoon tey dafa baax suba nga xëy génne dafa bon loolu lay wax chaque jour man kenn du mës a gis sama vaar ci àdduna ki histoire bi lan nga ci xam non déggoo li ma ci xam mooy man défendre sama nit laa xam histoire li ma ci xam mooy li ñu génne di wax yëpp ay fen la man gëmaguma ko man xam la moo tax parce que nit ki mënoo ne yéen ñaar dañeen seq teraanga te ci biir vidéo bi Malick Naar wax na ko am na audio bu mu audio ba ne ko tëjoon naa nanga ma dama la may xaalis dem ba mayatuma la xaalis nga ñëw di yàq sama der ma tëj la mo dëgg waxal mais man démb ci guddi comme ni ma waxee démb rek laay waxaat chaque jour Diaspora 221 dafay nekk pour ñëpp Diaspora ndey ji seex la njaaxaanaay lay tëddee saa su nekk ba problème amee ci camp yëpp la ñuy dem pour jël version ku nekk ndax ñu nekk ñu pour kenn démb ci guddi jot naa ki nga xam ne mooy jël ay enregistrement am pour mu wax nan la problème bi demee mais moom li nga ma expliqué mooy xaalis bi mu jox Malick Naar sax ci jox ko liquide ay transaction la preuve yi mi ngi ci moom lépp ci compte la ko jaarale et tout ba tegal ma appel boo xam ne moom ak moom ak Malick Naar sekk nañ ko ci même instant bi muy waxee ak man loolu foog naa ne léegi mu ngi dugg biir Diaspora ko bëgg a xool na nga ko dem xooli biir Diaspora léegi yow loolu na nga ko jàngate est-ce que nit amee na fit noonu taxaw accuser nit carrément bay jéem a dugal ay preuve ba pare di dugal seen appel yi ñaar dugal ay enregistrement yow na nga jàngate la loolu dégg nga wax sénégalais bu gisee xaalis bu weex tàll du ñëpp nag ku ngor gu mel ni Idali bu nga tegal ay milliards du mu wax lu mu gëmul du wax loo xam ne gëmu ko mais am na ñoo xam ne bu ñu gisee xaalis weex tàll dana leen wax lu nekk parce que jàpp na ne wax ji ay blanc après day jeex nit ñi dañ ciy jàpp wax ji jeex mu jeex ñu lekk seen xaalis dem tëdd jar na leen yàq doomu aadama comprendre nga te moom nan la ko Malick Naar xaw ma nu mu dañ la ko Malick Naar yore xaalis nekk Europe ak moom nekk États-Unis ak moom lijjantiwu ko ba Malick Naar ñëw ak soxnaam di def intimité ak soxnaam nekk di talal li mu am ak sénégalais yi nga ñëw di ko yàq Malick Naar ba mu ñëwee Sénégal bi léegi benn leen gisee xam nga ko leen gisee mooy keroog dëju soxna kii Mama Diaga bi dégganduwuñ téléphone barkeel leeru alxuraan lekkuma 15 bu gën a ndaw ba ni may wax yow nii damay wax pour défendre sama nit kese barke alxuraan lekkuma ñaar dërëmam woowu ma ko téléphone na ko damay wax ci yow wala déet man maa moon sama nit di jóg Sénégal lañ bàyyi bu nit di wax dépendre ñu ne da ngaa fay wala nanga man kenn du ma fay man kilifa laa sama kër ngeen ma fekk comprendre nga mais sama nit ku ko laal ma jóg parce que Malick Naar warul sax wax moom daa war di jëf ñun wax lañ ñu xamee ñun comprendre nga mais loolu mu la woon wax la noonu dala kaa wax mais na la woon preuve ne la lii ak lii transaction Malick Naar a ngi nii maa ko jox Malick Naar ci numéro am lépp nga gis turu Malick Naar mu transaction loolu lañuy wax mais ne mën naa la wax ay phrase ak wax di audio kese nii nga woo ko appel mu wax kese loolu du ma ci sukkandiku ci preuve comprendre nga te Malick Naar li nga ko wax leer na su nekkee yoral naa la xaalis yoral naa keneen sëñ beneen ka xaalis na nga génne ay preuve su ma ñëwee non moom nee na du moom kese parce que am na ñaari nit yoo xam ni plainte nañu Malick Naar yu bokk déggoo li ma la wax Afsa xanaa doo dégg yow da natax dama la wax nii moom dalaa wax ak preuve bokkul mën naa génn wax ne la ay ñi nekk États-Unis yëpp plainte nañ Malick Naar te amul parce que mën na am dafa am ñu nekk ci ginnaawam pour yàq Malick Naar dafa am ñu nekk ci ginnaawam pour jéem a yàq Malick Naar te Malick Naar mënuñu ko yàq xam na moo tax nit ku yàlla defar kenn mënu ko yàq mooy li ma wax ci Wally Seck chaque jour lu yàlla samp kenn mënu ci dara Malick Naar yàlla ko samp mu yor ay teraanga di ko dimbale ba pare moom dafa fen ay fen yu bëri mbër mu yàqu dafa fen mbër mu yàqu la daw génn je comprends nga parce que bu ne Malick Naar
ñi fi nekkoon jógee jaar ci yoonu suuf yi sax damaa naa daleen jëm korom pour wutal leen fu ñu dëkk loolu c'est pas vrai maa naan mënu yore ay nit xaalis xel na nangu leen mu yore ay nit xaalis biir États-Unis biir New York taxaw ci biir rii bi caméra yëpp wër ko muy maye xaalis di ko may néew si doole yi nga xam ne ñoo jógee Sénégal amuñ fu ñu dëkk mu leen di maye mais amee ñëpp di ko gis ci àdduna comprendre nga di leen may nii booy taxaw te mu yoral man fa xaalis ma nekk biir États-Unis gis muy maye te yoral ma xaalis waru fay ma loolu yéen na maanaam nañ wax te dee kii yàqat nit la da am ñu nekk ci ginnaaw pour iñaan nañ Malick Naar Amina Poté ñu commencé yàq wax xam ba Sénégal wax ju ñaaw la gën a bëgg ko wax gu bon comprendre nga moo tax ñu commencé yàq mais mënul nekk Malick Naar taxaw ñëpp télé yëpp taxaw mu may ay jaget booy foofu ay dàll jëndal leen Sankara Mbaye jaay filmé ko ñu gis ko direct muy génn ay dollars di ko may sénégalais yi nga xam nekk foofu ay $100 $200 di leen ko may pour ñu am lu ñu njëkkee lu ñu reere yow nga nekk biir États-Unis mu yore la xaalis ay 8 millions ak ay nangam te fayeku woo ko loolu yan na maanaa nga nag ba mu ñëw Sénégal nag nekk ci jabaram nekk ci intimité nga gis image yi daw moo diggante ma Amina Poté rafet trop sénégalais yëpp rafet lu ñu mu ñëw ci soirée Wally Seck ànd ak couple bu nice ñoom ñaar di maye xaalis nga iñaane loolu ñeneen ñi nga xam ne ñoo bëggoon Amina Poté encore iñaan loolu tax ñu ne daal su yaa am fito yow mbër mu yàqu nga yaa am fit toogal saaga Macky Sall toogal saaga kii saaga nii na xaar ki nga xam ne mooy Malick Naar ba mu ñëw États-Unis dinañ xam ne lépp dëgg la comme li mu ko wax rek maa la mën sa baay man ko jur sa baay fa même ka jur sa fa mu soxe koo sax moo leen mën parce que yàlla moom la yàlla àndal Sénégal nañ bàyyi yàq nit boobu nañ bàyyi aussi tam ñu lay fay wala ñu nekk sa ginnaaw ngay jéem a yàq nit barke alxuraan Malick Naar ku baax la ti may wax nii wax loowu ma ko mosuma Malick Naar ba mu ñëwee Sénégal bi léegi benn lañu gisan tëj ba est-ce que xam nga ne barke leeru alxuraan taxaw naa bala nga xam kan mooy maa dafa jàppale ay mbokkam ba pare li ma wax dafa ko maîtriser dafa jàppam ay mbokkam ba pare doog di maye ci mbedd mi Malick Naar te bala nga ko xam demal Saint-Louis nga dugg laaj ci kan mooy Malick Naar seen kër sato la fa tabax sato building képp kuy sëram kuy jigéenam képp dugal na ci building bi teg fa ay garde corps moom wax na ma ko de Malick Naar parce que du fen wax na ma ko gëm naa ko parce que la ma wax laay gëm ba gis leneen dama am koo xam ne mbokkam la mbokk Malick Naar la du ma wax turam mais su déggee dina ma xam maa ngi ko xamee Kër Massar ñuy waxtaan ba àgg ci Malick Naar mu ne ma ko xam ma ne ko waaw mu ne ma ne ko Malick Naar pourtant mu ngi may affaire mu ne ma pourtant de li mu tabax waxum laaj ma ko de moo ne ma li mu tabax Saint-Louis de comme sato waaye wax dëgg yàlla képp kuy séeram ci biir kër la nekk mu teg fa ay garde corps Malick Naar wax na ma ko kooku wax ma ko mbokkam boobu nga xam ne bokk moom direct kon Malick Naar ma rek kon Malick Naar mu ngi def lu baax ba pare di lu mu am jox na ko jaamu yàlla yi bu dee soirée tax nag soirée ku dem battre parce que xarit Wally Seck la li mu Cheikh Wally Seck da koy dem battre parce que jeune la gars yi nañ bàyyi duul ak yàqaate ñoom ñooy mujj perte nañ bàyyi yàq doomu aadama ci réew mi Omar mi bu commencé woon am dara gars yi commencé ko yàq man mi noonu af sa yow mi noonu nañ bàyyi gars yi nañuy bàyyi yàq dara sama xarit baaw ko jafara lu ne waxal nañ ko fi lu nekk anamu day di gën a avancé loo yàq nañ daram côté bu nekk parce que sama xarit la moo tax ma sañ a wax ci moom direct xeexal naa ko fu nekk xeexal naa ko bëccëg guddeeg mere naa ko sax ndax ay nit parce que nit ñu doon jàpp tey ñoo ko doon yàq tey anamu tey nañ bàyyi yàq nit parce que dañuy gis diaspora mu ngi commencé dox fan yi rek via ngi commencé bari nit ñaa ngi koy jël ñu commencé yàq der gars yi nañ bàyyi xanaa xam nga loolu moo man mi sax cri Dakar bi sax xam ne mu eggagul fenn sax commencé nañ ma liggéey commencé nañ maa yàq ah ay ñoom Aziz seen caméraman bi commencé nañ ma liggéey ay gars yu bëri ah ay bëkk néeg yi commencé nañ ma iñaane parce que direct yu ndaw yi may def kese xoolal cri Dakar instant yi xoolal caméra yëpp yàqu na ndax seen làmmeñ bi benn caméra laa deseeti ndax bàyyi na gars yi nañ bàyyi sénégalais yi yàq nit nañ bàyyi yàq doomu aadama mais démb dama demoon jëli am ku ma jël ci problème coow bi mu wax ma que ni mu dévoilé sax mën naa wax sax turam sëñ Bada dafa doon def direct barki démb ci TikTok bi dugal ay audio que nii jëf jël da ko proposé xaalis 1,5 million pour mu yàqal ko Malick Naar depuis Malick Naar takk Amina Poté ba léegi daf ko commencé envoyé loolu mais ñu gis ñenn ci sénégalais yi d'accord ñu ci loolu parce que ñu ngi naan ñenn ñi ku ci mel ni ay ñoom sëñ Bada wala genre man mi lay jël ngay défendre Malick Naar dañ leen di yónnee xaalis western day dugg ko la ria wala yooyu wala est-ce que yow loolu d'accord nga ci xam nga man kenn yabuma comme exemple kenn mësuma yab ñu nekk Europe ak fenn woo ma téléphone naan ma waxal ma ci diw barke alxuraani karim kenn mësuma ko wax billahi wallahi wa taala kenn mësuma envoyé 1000 francs ne ma waxal lu may seq yow teraanga nag seq yow teraanga laay def parce que nit ku nekk sa nit la nga seq moom teraanga man ma seq yow teraanga nekk sama nit lu la metti damay jóg mais sëñ Bada foofu noonu moom moo ñàkk fayda parce que ñëpp xamee nañ ko ñëpp ñoo ne sëñ Bada dañ koy fay man waxuma dañ koy fay de mais adduna bi yëpp
ñoo ne sëñ Bada dañ koy fay ci TikTok bi mu yàq nit kon loolu moo tax kooku am audace gis man damay nekk ci TikTok bi ba sëñ Bada ëpp ma ay fleurs comprendre nga lan moo tax kooku ñëw maa wane ma kaay ma fay la nga waxal ma ci diw wala nga yàqal ma diw su ma ko waxee doo ko defati de mais sëñ Bada moo ñàkk fayda ñàkk boo xam ne ñëpp xamee nañ ñëpp wax nañ sëñ Bada dañ koy fay xaw ma non moom nee na wax nañ ko mais nangu ko waaw nangu ko loolu moo tax ma ne moom moo ñàkk fayda ba wane image am loolu ba pare dañ koy fay léegi keneen ku bëgg a wax day jàpp ne sëñ Bada loolu mooy dëgg dañ koy fay je comprends parce que du benn yoon lañ ko fi wax du ñaar yoon lañ ko fi wax da nga mos a dégg ñu ne Idel dañ koo fay pour mu wax ci diw mosul am sëñ Bada nag bii du benn yoon du ñaar yoon sax ñu wax ko ba le xaalis bu lekkoon ba dugg kasa sax ci loolu lañ wax je comprends nga kon moom moo ñàkk fayda ba image boobu nekk ci moom pare mooy ñëpp xam nañ ne nee nañ sëñ Bada dañ koy fay comprendre nga loolu image boobu moo ko wane ci moom ba pare léegi nag bu ko kooku yabee ba koy woo na koy wax loolu automatiquement man damay jàpp ne kooku da ko yab parce que ba mu ko waxee benn yoon audio wartoon ñëwaat dafa waroon saaga waa yow ndeyam ba mu xam ne man du ma ñàkk fayda ñu ma naan ay damay fay may wax ci doomu aadama mais moo wane image boobu ba pare moom sëñ Bada léegi bu ko dindiwaat nag ci boppam nag léegi day jafe comprendre nga moom moo ñàkk fayda wane image boobu man Idali kenn du ma yab naa damay fayal nit may wax ci nit Wally Seck may wax sax yabu ma yab boo xam ne dana ma damay wax nangam li may wax musuma ko wax loo te su ma waxoon ne waxal nangam dootu ko defati parce que man maa jël sama engagement bopp ci Malick Naar man maa jël sama engagement ci Wally Seck te Malick Naar nekk moog Wally Seck muy lundi ak mardi parce que xam naa ni mu bëgg Wally Seck te nit Wally Seck la sama nit la moo tax ma am bu amee problème ma leeral sénégalais yi ñeneen nañ bàyyi yàq nit nañ bàyyi fen Malick Naar yorelul kenn xaalis loolu yënuwul maanaa yore xaalis nit di maye biir Europe xaalis taxaw ci rii di maye xaalis yow nga nekk fa mbër yow mbër mu yàqu moom nga nekk fa mu yore la xaalis waxoo ko ba mu ñëw Sénégal nekk ci intimité bu neex ña bëggoon Amina Poté wala ñu nekkoon pour bëgg takk Amina Poté bu ko yàq deru Amina Poté lii ay nit ñu leen yónni la pour ñu yàq Amina Poté ak ki nga xam ne moo di Malick Naar mais yàlla lu mu samp kenn mënu ci dara yàlla lu mu def kenn mënu ci dara Malick Naar ma koy conseillé man dégguma ko boobu léegi ma koy conseillé ne ko bu mu wax na jëf ñi war a wax nañ wax mooy ay nitam mais bu mu wax moom bu mu génn di wax sax di leeral parce que du jarul muy leeral amul ku muy leeral bu delluwaatee na jëf li mu war a jëf Sénégal yëpp nañ teg seen bët su nekkee Malick Naar ko def dañ teg seen bët bu nekkee mooy reral Malick Naar wala mooy yàq Malick Naar dañ teg seen bët te yàlla dina leeral lépp Malick Naar moo ko mën ci zahir ak baatin moo mën baayam ka jur baayam ka seen mbokk ba fañ tasakoo ba maamam yu njëkkee ba ki jógee Adama ak Awa ci maamam Malick Naar moo mën seen baay waxuma nag Malick Naar doomam bu jigéen bi rek moo mën seen baay pour dire nañ bàyyi yàq nit Amina Poté nag chaque jour ñu yàq ko te chaque jour day dem gëj a dem ci kaw Amina Poté duñ déggante ma ak moom barki leeru alxuraan keroog duñ déggante soirée wala ak seen salut kese duñ déggante téléphone yoruma numéro am barke maam Cheikh Rafal mais nit man bëgguma ko yàq doomu aadama bëgguma ku yàq koo xam ne ku yàq ku sell ku yàlla defar fii fokk am ku jiitu Amina moo jiitu ci animateurs yi animatrices yi nañ ko bàyyi xam ne lii la ko yàlla dogal wërsëgam la mais force ne Amina Poté amoon na jëkkër motul 6 mois mu amaat beneen jëkkër boo xam ne milliardaire la à dollar la ñu bëgg ko xeex bëgg ko ñaane gars yi nañ bàyyi lañu dollar laa la waxuma CFA milliardaire à dollar Malick Naar loolu la yàlla dogal gars yi nañu bàyyi yàq nit est-ce que comprendre nga Malick Naar nañ gars yi nañ Malick Naar déggante wu ma ak moom mosuma fay ñaar dërëm mosuma waxal ma problème ba léegi déggante wuñu barke Seydina Mouhamed sama nit la ñu wax ci wax boo xam ne war naa ci jóg wax ci parce que ñëpp duñu wax sa nit yow nga ne teg taxaw day mel ni kon seqlu leen rafet mais li ñu jot seq laa wax ma ak moom Malick Naar dañuy waxtaan tout le temps mais bu ñëwee Sénégal léegi benn lañ gisewuñ ba mu takkee Amina ñëw ba léegi gisewuñ mariage kii bi sax mu doon def fête bi dew ma woon pour dire kon xam nga ne kooku amul lu mu lay fay wala man du ma kenn du ma fay ku ma ne kar ne ma téléphone fay pour nga wax ni dootoo ko defati barke maam Cheikh Rafal nañ bàyyi yàq nit te mbër mu yàq moomu day duul xaw ma nu mu tudd sax fen rek lay def am ñu nekk ginnaaw muy fen di duul te xam na ne yàgg day ñëw Sénégal xaw ma kañ lay doon wala bu ko Malick Naar fekkee foofu da xam ne lépp moom Malick Naar da ko wax mu ne waaw tëjoon nga ma fekkoo ma moom non fekkoo ma restaurant mais fee nga ma fekk police yi jël si ma moom rus na sa wax loolu moom comme amul jom du muy tooñee wala ñu jox ko yorul lu mu lekk États-Unis dafa métti nag de États-Unis ña fa nekk bu ñu leen joxe barke Seexul Xadim dafa métti amuñu liggéey Malick Naar da ko may xaalis mënuñu cee dëkk mu mel ni Malick Naar may ma xaalis mayatu ma bàyyi ko di yàq deram loolu gore na ko def man ab sa boo ma mayoon benn 1000 francs ma lekk ko ba may dee doo du ma la ŋàññi soo mayatul sax du ma la ŋàññi loolu gor noonu lay def mais tey yu mayu la tey su may la nga mënoo ne ab sa dafa baax tey su ma génne ab sa dafa bon loolu naa fekk moo koy def ak ku gëmul dara ak ku weddi yàlla États-Unis dafa metti ña fa nekk dafa metti am ñoo xam ne yoruñu luñu lekk bu ñu leen mayee dañuy gore di tey leer ma dañ ko jox benn 2 millions rek pour mu kii ko mu ne yàq Malick Naar ak Amina Poté pour sëy bi tas ak ñu ne Sénégal dina am sëy bi du yàgg ak yooyu dañuy fen sëy bi day incha allah day yàgg gis naa ko man seet naa ko waaw ndax keroog waxoon nga seetkat la de seet naa ko seetkat nga seet naa ko man xam ba ban heure laay seet
ma xam bëna laa seet man ay 5 heures du matin sama seet. loo gis ci sëy bi. sëy bu yàgg bu neex comme ni mu neex ratax ba nag macha allah coow li nag bëri na nag mënu doon ñàkk coow foog mu am coow mais coow li nemm rek dulkat yëpp ay feeñ nañ bàyyi jàmbur. d'accord nañu bàyyi jàmbur foog naa ni émission bi neex na leen ndax comme Idali moom saa su nekk émission bi du sedd day tàng jër. émission bi du sedd day tàng jër ndax tubaarkàlla macha allah moom suñu confrère la mu nekk ci milieu bu nekk nit ku baax aussi comme ni ma ko waxee démb ak tey noonu laa koy waxaatee Diaspora 221 pour ñëpp la fi nekk képp ku pare pour leeral boo ñu woowee téléphone nañ déplacé wu équipe bi yëpp ñëw jël si la nga joxe sa version wax li nga xalaat ci problème bi et tout waaye tamit lépp lu ñu ñaan rek mooy yàlla na jàmm dellu si seen diggante ndax ñu ñëpp ay doomu Sénégal yi nekk États-Unis di dund la donc yàlla na jàmm yàgg Sénégal yàlla na jàmm yàgg bitim réew ba ci kanam. Diaspora 221. Pour retrouver toutes nos informations à chaud comme à l'accoutumée, tapez www.diaspora221.tv et optez pour des informations fiables et vérifiées.